الصباح. إخوة الإيمان والإرادة، شيوخنا الكرام، نوجه إليكم تحية الإسلامية المبارك ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد نعبر عن سرورنا للحضور في هذه البقعة المباركة وفي هذه المسجد الربانية العظيم وفي هذه الأرض الطيب، ونعبر عن سرورنا للالتقاء للأحبة والإخوان وزملائنا الذين طال الأعد بهم. فهاكم أنا نأخذ أمرا من شيخنا الشيخ إبراهيم جوب أطال الله عمره وبقاءه لنواجه هذه الفرقة الذين سأل شيخنا الشيخ عمر جوب رضي الله عنه ربه أن يجعله نسلا سواء ذكرا أو أنثى من عباد الله الصالحين. فلهذا نختار بعضا منكم لنواجه شيئا من الأسئلة الثقافية الإسلامية لكم. kon mbokk yi ginnaaw buñ leen nuyoo bu baax siyaaro leen di leen dogal ngànt bu baax ci kàddu yi di wax ne di leen lu dul kàddu ndigal yi ñu jox rek ngir ñu wéyale kàddu yi aju ci benn firqa boo xamante ni yaakaar naa ne mu ngi bokk ci saalixaat yi nga xamante ni suñu sëriñ Cheikh Omar Diop moom moo ko ñaanoon boromam mu defal ko ko muy naslan yoo xamante ni moo xam góor la wala jigéen ñoo xamante ni dañu bokk ci ibaadullahi saalihiin te yaakaar naa ne ñii ci lañ bokk. kon ñaan nga dafa mel ni moo nekk nii rek si Ibrahima Diop xam ne loolu moom responsable la ci te lu mu war a taxawu la ba tax ne mu taxawu ko foofu noonu ci Kaolack mu aju ci góor ñi ak ci jigéen ñi ñëpp. tey nag li nga xamante ni moom lañ tànn bett nañ leen lool nag, waaye ak jàngkat moom xam naa ne mën nañoo wax ne kenn du ko bett. ñu tànnoon lenn ci ay laaj ci saqaafatul islaamiya ngir laaj leen ko ngir ñu xam ne maanaam laaj bu leen di laaj dañu nattu seen tolluwaay ci xam-xam, muy taxawaay bi ñu doon taxaw ci daara ja ndax loolu am na résultat bu muy jur. kon dañu dugg ci laaj yi mubaasaratan rek. suaalul awwal ñu ngi koy laaj soxna Maam Boussa Diop. laaj nekk bi mu ngi laaj ma awwalu ma yajibu ala al mukallaf. imaani mahrifatu ma yudoo be fardu ayni. tayib kon da ko wax nañ ci arab rek, waaye dañ koy firi ci wolof. muy firi moom mooy bismillah. lan moo di njëkk a war mu kat war na si mukallaf mu wér am ngëm yàlla topp mu xam ne yow na fara tey jëm. tayib sukran laki. beneen laaj bi ñu ngi koy laaj sëñ Omar Diop. sëñ Omar Diop laaj bi mu ngi laaj lan mooy xaaju diine yi ñaata la ak yan la.
jégal Xaadimu iman islam ihsan. Syukran. Kon xaaji diine ñett la muy iman islam ihsan. Beneen laaj bu ci topp ñu ngi koy laaj soxna Aïssa asu lan mooy mandargay mukallaf lan mooy mandargay mukallaf gis mbaax manam kalaf ku am manam kalaf gis mandi manam kalaf ku tàkkale jooju di waaju manam kalaf kam ku tàkkal juróom ñett manam kalaf. Syukran. Jërëjëf. Kon laaj bu ci topp ñu ngi koy laaj sëñ Bàcci Caam laaj bi muy laaj ponku iman maa hiya arkaanul iman. iman Sëñ Tuubaa mi nga tëgg si benn ñaari bayit bu gàtt muy an tu'minu billahi wal malaikati wa kutubi wa zalika wa zalika wa yawmil akhir rasul kiram wala qadara yazunu bil maram. Sëñ Tuubaa ne day gëm yàlla gëm malaayka yi gëm téere yi gëm dogal yi gëm yonente yi gëm bis bi. Syukran. Jërëjëf. Kon yaakaar naa ne ñaari laaj rek moo ci des ndax mbir mi yaakaar naa dañu bett lool waaw te yaakaar naa ne sax suñ continué woon tamit gis naa ne dana kii kon soxna Mambu sax kii day laaj soxna Jaar ban année la gane jamono. 1833 waaw 1833 Syukran. Soxna Faati kii day laaj soxna Jaara ban année la wàcc liggéey. 1866. 1866 macha allah. Tayib kon ñu dolli ci benn rek soxna Aïssa soxna Jaara ñaata at la dund. 33 ans. Syukran lakunna. Kon mu mel ni dunduk soxna Jaara tënk nañ te yaakaar naa ne seen référence kon ñu ngi leen di jégal bu baax ci kàddu yi xam naa ne dox si Ibrahima rek mu génn